السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه وخلفائه ذوي الفضل والجاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإيمان والعقيدة، mbokki في رحاب الإسلام، ñi ngi ànd ak suñu bopp di ànd ak yéen ci waxtaan wi ñu tàmbali woon ci audio bi passé mu aju ci julli. ki nga xam ne su weeru koor jotee dana woor fonk ko lool waaye yoonam nekkul ci julli, benn mu bàyyi ko bañ koo def carrément wala muy julli waxtu wu ko neexee di sàggane waxtu yi ci des. ñu ne woon danañu indi julli ni mu amee solo ci diiney lislaam. waaw boo demee ci téere bi ma yore nii ñu koy tudde alfiqhul maliki fi thawbihil jadid, dana bokk ci téere yi nga xam ne danañ koy faral di xool di leen di indi li nekk ci biir, wala alfiqhu ala almadahibi al arbaa, wala alfiqhul maliki wa adillatuhu, wala alfiqhul islami wa adillatuhu. téere yooyu yëpp ak athamaru daani risala bokk na ci téere yu ñuy jëfandikoo ba ci laxdari yu ba ci ashmawi yu ba ci muqaddima al izziya ba ci fa tabarakallahu ibnu ashir. téere yooyu yëpp danañ ci fortaatu lu ñu gis loo xam ne bii rek mën nañ koo jariñoo ak mbokk yi danañ ko baaxee, ñaan yàlla mu boole ñu nangul ñun ñëpp. téere bii nag téere bu am solo la bu ñuy wax alfiqhul maliki fi thawbihil jadid. téere bu am solo la, téere la boo xam ne usluubam leer na, li muy wax itam neex naa dégg fa tabarakallahu. képp ku ko mën a am itam même bu dul sax durus yi ñuy def nga jël ko, su ko defee di ko jariñoo war naa dem ba juróom benn xaaj wala juróom ñaar suma juumul, comme alfiqhul maliki wa adillatuhu moom itam dem na ba juróom benn xaaj. ñoom ñëpp ay téere yu baax lañu. ba ci alqawaninul fiqhiya libnu juzay moom itam danañ ko faral di jëfandikoo tabarakallahu. yooyu yëpp ay téere yu am solo. boo dikkee ci téere bi dafa indi ay ahadith yu am solo yoo xam ne bii daf cay xemmem loo julli juróom ak sàmm ko ak gëm ne dafa war. mu indi ci juróomi mbir. bu njëkk bi mooy as-salaatu min arkaanil islaam. julli dafa bokk ci ponki lislaam, dafa bokk ci piliers yi nga xam ne ñoo yenu lislaam. te bâtiment bu nekk nag soo bëggee mu taxaw, architecte ba nga xam ne ak ingénieur ba nga xam ne ñoo tëral wax ne nangami poto la war a am pour bâtiment bi mën a taxaw, leneen man seete bu ëllëg soo ko respecté wuloo norme ya ñu joxe, étude ya ñu joxe ca la ca war a dem ca béton, war caa dem ca suuf, war caa dem ca ndox, war caa dem ca ciment, ba benn ci pieds yi taxawul ni mu war a taxawe, su bâtiment bi daanoo bu mu la bett. julli itam mbokk yi taxawaay boobu la am ci lislaam. ñu indi ay ahadith. bi ci njëkk ahadith yi ku ko mën a mokkal moo gën, moo tax duñ ci indi lu bari insha allahu tabaraka wa taala, ndax bëgg naa man mi koy wax ak ñi nga xam ne ñoom laa bokkal daara ji yépp ñu góorgóorlu ba di ko mokkal. moo tax danañ ko jàng mu yeex, bu kenn xeeb dara. waaw jàng bu dee bis bu nekk nga mokkal benn xarf wala benn baat wala benn jumla, bu yàggee rek fa tabarakallahu dafay nekk njëriñ. te xam-xam loo ci am lu mu tuuti tuuti rek danga koy sant yàlla ne alhamdulillahi rabbil alamin. waxuñu ne nit ki na jeexal téere yépp, waxuñu ne na mokkal alquran ba mu jeex takk, waxuñu ne na mokkal mbooleem ahadith nabawiyya yi ak qudsiya yi, loolu yombul. waaye loo ca for lu mu tuuti tuuti rek jàppal ne am nga xam-xam ca la nga xam. jëfe ga ak sellal ga ak jéem koo jotal moo la war. waaw ballighu anni walaw aaya fal yuballigh ash-shahidu minkumul ghaib. lu waay tane sa moroom rek na nga ko baaxe
fa tabarakallahu moom itam ka mu tane mu baaxee ko bu yàggee rek mu jur njariñ an nabii sallallahu alayhi wa sallam qaal buniya al islaamu ala xams shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami alsalaa wa iitaai zaka wa sawmi ramadan wa xajji lbeyt xadis boobu al imaamu al buxaari wa muslim wa gayruhuma ñoom ñoo ko solo jële ko ci ñu baree bari min alsaxaabati ridwanullahi alayhim ajmain kon xadis boobu li muy jàngale maanaam moo di ne julli dafa bokk ci ponki lislaam yi an nabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal buniya alislaamu ala xamsin shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah benn ngi noonu kooku benn la shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah benn wa iqaami salaa ñaar wa iitaai zaka ñett wa sawmi ramadan juróom wa xajjil bayti wa sawmi ramadana muy ñeent wa xajjil bayti muy juróom mbokk yi juróomi pilier yi moo yenu tabaxu lislaam loolu la sang bu tedd bi wax sallallahu alayhi wa sallam maa ngi koy baamtuwaat an nabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal buniya al islaamu ala xamsin buniya tabaxeef na al islaamu diiney lislaam ala xamsin ci juróomi mbir juróomi pilier bi njëkk bi moo di shahaadati an laa ilaha illa allah nga seede te dëggal te wóolu te gëm ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ga di indi lor di indi njariñ ñàkk gaa jaamu di bijj lor illa allah ku dul yàlla yàlla rek lañu war a jaamu keneen ku dul yàlla jaam nga maabuud nga fa rabb huwa rabb ku dul moom marbuub nga waaw yàlla moom moo di almaabudu bi xaq mooy ki ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom aabid nga jaamu yàlla nga loolu moo di maqaama iyaaka naabudu waaw moo tax bi yàlla bàkkee boppam ne bismillahi irrahmani irrahim ne alhamdulillahi rabbil alamina jàngal jaam bi naka la war a sante boroomam ci xeeti xéewal yi mu ko defe wax meloy suñu boroom te moo di arrahmani irrahim wax ne itam nag loolu li ma seq ak yéen fii ci àdduna ci ay teraanga yu ma leen jox balaa ma leen a régler mooy ëllëg te moo di malik yawmi diin kon góorgóorlu leen xam ne lépp du fi doxe tàbbi géej yawmi diini dana ñëw maa ko moom te su boobaa danaa leen régler waaw mu ne kon boog li ma bëgg balaa booba di ñëw ngeen xam ko te jàpp ci te bañ koo wàcc ak lu jamono metti metti ak lu jamono xat-xat ak lu coow li bari bari na ngeen xam ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in jàppal ne yow jaam bi yaa ngi jàkkaarloog man mii sa borom bind la nga jàpp ne ibaada googu itam wéetuloo ci ndax waxoon na ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun kon jàppal ne yow jullit bi yaag ñi nga bokkal baatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah yéen ñëpp man kottu ngeen di jàmm loolu moo lay xamal ne unité waxda bayna ahli laa ilaha illa allah mënta ñàkk jullit amul sañ-sañu demee xalaatu boppam wala moom rek mu dem déedéet wa man axsanu mimman daa ila allahi wa amila salihan wa qaala innani min almuslimina waxul na innani muslimun waxul na innani muminun waaye innani min almuslimina maa ngi bokk ci kuréelu jullit ñi mënumaa génn ci ñoom bu dul woon ak loolu jàmm bi mën naa wax iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in waaye lu tax mu ne na'budu te kenn la moo lay xamal ne yow sa kenn googu dafa nekk kenn dégg nga ci biir mbooloo loolu la ñuy tudde al wahdatu wa tanawwu waaw
yow da ngaa nekk kenn waaye nag sa kenn googu dafa dugg ci biir mbooloo moo xam ne kenn ku ci nekk kennam nga dugg na ci biir mbooloo ma ñu faf nekk mbooloo di jaamu yàlla moo di iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kon jaam bi dafay seede te dëggal te wóolu ne an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah nga seede te dëggal te wóolu te gëm ne sayyidina muhammad ndawal yàlla la yàllaa ko yónni qul yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia yéen ñëpp amul ku weex amul ku ñuul amul ko xonq amul ko jaune amul ko am amul ko ñàkk yéen ñëpp yàlla yónni na ma ci yéen nga seede ko gëm ko amana rasulu bi sayyidina muhammad alayhi salaatu wasalaam li muy nekk yonent moom dafay dëggal te seede te gëm ne yàllaa ko yónni amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal muminuuna kullun amana billah kullun amana wal muminuun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli nga gëm ne sayyidina muhammad yàllaa ko yónni gëm itam ne yonent yi ko fi jiitu woon yépp yàllaa leen yónni laa nufarriqu bayna ahadi min rusuli kon gis nga fii la al imaanu billahi di dugge gëm yàlla moo tax boroom Laxdari yu buy wax naan awwalu maa yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi li njëkk a war ci mukallaf te moo di mukallaf moo di koo xam ne nit la bu am xel boo xam ne bii dem naa dem ba majeur ba noppi fa balaxatu daawatu diinil islaami yi mu àgg ci moom mukallaf boobu nga xam ne yàllaa ko bind muy màgg étape par étape dem ba majeur ànd ak xelam ñàkkul xelam ndax manaatu taklif moo di al aql waaw xayrul aqil xayru mukallaf ku amul xel yàlla togg ko dara waaw kon manaatu taklif moo di al aql kooku dafa war a gëm ga nag ba ci njëkk moo di al imaanu billah al imaanu bi malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmi al axiri wal qadaai xayrihi wala boog wal qadari xayrihi wa sharrihi kooku étape la boo xam ne xëy na mën naa am danañ ci ñëwaat waxtaanewaat wàllu tawxid fi itaari kalimati laa ilaha illa allah naka la nit ki war a mën a wéetale yàlla lan mooy shirk lan mooy bokkaale danger yi ci nekk ak ñàkk giñ ko ñàkk a bàyyi xel ñun di ko foye waaw te Luqmaan ba muy dénk doom ja yaa bunayya laa tushrik billah bul bokkaale ak yàlla bul ko wutal associé inna shirka la zulmun azim ndax bokkaale tooñ gu màgg la yàlla nañ ci yàlla boole musal bi ci tegu moo di te moo ñu tax a ñëw moo di wa iqaami salaati bokk na ci ponki lislaam pour mu mën a taxaw jullit bi xam ne dafa war a julli woor weeru koor kot doyul ne doo julli ëpp naa def donte indi nga ruknu min arkaanil islaam waaye lislaam dafa nekk waxda unité la boo xam ne xayru munqasimat xayru mujazaatin unité indivisible mënoo koo diviser ne damay jël lii afa tuminuuna bi baadil kitaab wa takfuruuna bi baad gëm lii weddi lii moo ma neex jël naa ko lii neexuma duma ko jël déedéet diine lislaam du loolu da ngay appliquer lépp fa tabarakallah waaw te gis nga ne ponki lislaam yii kat shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah soo ko waxee benn yoon te muy dëgg ci yow wàcc na la julli nag moom mooy jaamu yàlla gi nga xam ne du la wàcc mukk xaal boo mën a nekk nit dana feebar tëdd ay cëram du yëngutu sax dégg nga muy xapp-xappal ay bëtam di ci yéene julli moo foore noonu kenn du ko foye kenn du ko jaaxaane moo tax sang bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu ngeen amee njaboot bu ñu demee ba am juróom-ñaari at na ngeen leen digal ñu julli bu ñu demee ba am fukki at na ngeen jël bant bàccal leen bu fekkente ne nanguwu ñoo julli kon parents yi nañu bàyyi xel njaboot gi bu baax a baax di leen contrôler waaye loolu balaa muy mën a am nag dafay fekk ñun ñii parents yi ñu fonk julli di ko def ca waxtu wa di ko def ci ànd ak laab buñ koy def ñu sol lu baax defe ko fu sell te bañ koo sàggane buñ ko fonkee rek njaboot gi fonk ko buñ ko sàgganee njaboot gi sàggane ko yàlla nañ ci yàlla boole musal kooku mooy ñaareelu ponk yi mooy iqaami salaa taxawal julli wa itaa i zaka ak génne azak kooku itam ci ponk yi la wa sawmi ramadaana woor weeru koor ci lañ jógee bu yàggul yàlla nañ yàlla boole nangul
loolu moo tax sax ñu ñëw ci julli nii ndax dafa am mbokk yoo xam ne bii fonk nañu weeru koor mais duñu julli ñu bëgg leen a xamal nag ne julli pilier la ni koor nekk pilier ci pilier l'islam julli itam noonu la bokki ci pilier l'islam kenn waru koo sàggane wa xajjil bayti ak aj néegu yàlla ba ci koo xam ne kii mën na ko walillahi ala nnaasi xajjul bayti liman istataa ilayhi sabila waaw sabil nag danañ ci mës a ñëw insha allahu taala lu yaatu la aj gi ren day xëy na mën naa am yàlla rek a xam feebar bii di mbas mi fanq na lu bare bari ñi daan faral di dem Makka di umra ji yàlla dogal na ren demuñu waaye nag na la wóor ne seen yéene mat na seen yéene mat na innama al amalu binniyaat yàlla dafay fay yéene de waaw yéene ju baax yéene naa def lu baax yéene naa su ma amee nangam danaa ji wutal diw nangam yéene ko lu baax gis nga yéene bu rafet boobu nga yéene même boo ko deful te fekk yéene nga ko yéene bi rek dañ la ciy bindal benn tiyaabu bis boo demee ba yàlla may la kàttan la nga yéene woon nga exécuté ko nga àggale ko dañ lay bindal fukki tiyaabu kon yéene am na solo kon ñu yéene woon dem umra ji ren jublu faa jaamu yàlla ak wettali konteeg sallallahu alayhi wa sallam ziyaara ko ziyaara saxaabam yu tedd ya na leen wóor ne demuñu waaye seen yéene yàlla dina leen ci bindal tiyaabu ñu ngi ñaan yàlla balaa aj gi ñëw diggante xaj ak dóor yiwu yàlla xaj na fi tabarakallahu xëy na bu ñëpp mënta dem itam du ñàkk benn yu mën a dem ñu ngi ñaan yàlla ñi bëgg a dem ñëpp yàlla na leen yàlla yóbbu waaw màkk moom yàlla lay woo rek waaw yàlla lay woo da nga gis koo xam ne ki yore na xaalis bu dul jeex te mënta aji nga gis koo xam ne ki yorul pikini xëy ñu ne ko waajal demal nga pikiru mu dem ñu xoolal ko yaramam defal ko bilan ne ko apte nga mën ngaa dem xëy ñu jox ko biyam jox ko devisam fa tabarakallahu mu aji màkka ñëw kon nga gis ne mbir mi moom mbiru yàlla la waaw wa addin fi nnaasi bil xajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiq fa tabarakallahu ñi nga xamante ne bii day nee nañ woon waaw yàlla na mu seenu dem yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp yàlla boole ci ñi nga xamante ne bii itam jotaguñoo dem fa tabarakallahu mbokk yi kon xadis bu njëkk bi moo nekk noonu xadis bi kon liñ ci mën a jànge moo dina julli ponk la ci ponk lislaam kenn waru koo sàggane buniyal islaamu ala xams lislaam bâtiment la boo xam ne ci juróomi pilier lañ ko tabax ba ca njëkk shahadati an laa ilaha illallah seede dëggal te wóolu te gëm ne yàlla kenn la wa anna muhammadan rasulullah seede te dëggal te wóolu te gëm ne sayduna muhammad ndawal yàlla la waaw li yàlla bind yépp moo ci gën mboolem al anbiya wal mursaluun mooy seen sang ñoo ko fi njëkk waaye moom la yàlla mujj yónni waaye mooy seen kilifa yonent yi ko fi jiitu yépp yàlla jëloon na ak ñoom pacte ne leen ndax su ma ko yónnee la tu'minunna bi wala tansurunna ndax da ngeen ko gëm te da ngeen ko jàppale ñu ne waaw yàlla de seede leen fashhadu wa ana maakum min ash-shahidina na ngeen témoigner man ci témoin yi laa bokk kon sang bu tëdd noonu ku ko am fa tabarakallahu war koo bége war a ñaan yàlla bokk ci njabootam soo ko mënee tudde doom nga tudde ko doom jéem a roy sunnaam roy ko ca melo yu baax ya yàlla def ci moom waaw melo ya ko yàlla tagge muy mbaax muy tabe muy yiw muy wàcc am yërmande ba yàlla taggal ko boppam ci alquran ne ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum waaw wàcc gi nga wàcc nooy gi nga nooy ba sa saxaaba yi ñeme la fa tabarakallahu ku ci am soxla ñëw wax la waaw ku ci am jafe-jafe ku ci tàkkul këram mu ñëw wax la nga jox ko loo am waaw ku am soxla ñëw weetoog yow nga déglu ko mu wax wàcc gi nga wàcc mënoon a yëkkati ca kaw ak cër yi la yàlla jox yépp fa tabarakallahu di qurashi yàlla di déeyoog yow invité la ngan ca al isra wal miraj jox la lim la jox
tabarakallahu garaat yooyu yëpp nga teg ko ci suuf wàcc rek nooy ànd ak ñoom mu ne ko yërmande googu nag min allahi ay fa bi sababi rahmatin min allahi linta lahum moo tax nga nooy ànd ak ñoom walaw kunta faddan galida al qalb lan faddu min xawlik bu fekkoonte ne bii da nga dagaaral kuy wax nga won ko ginnaaw ku la ne benn nga ne ko fukk doo baale doo jéggale doo yërëme doo dimbale kenn du fa wax kenn du la wax soxla ba nga jàppale ko ca nee na bu fekkonte ne bii loolu mooy sa jikko nit ñi am nañ fulla ju toll ne dem bàyyi la fi walaw kunta faddan galida al qalb sa xol wow dëgër benn yërmande nekku ci lan faddu min xawlik kon ñoom ñëpp ñu dem bàyyi la fi kon faafu anhum na nga sax ci di leen jéggal wastaghfir lahum te nga leen di jéggalul yàlla wa shawirhum fil amri yaay sama waxtandoo de li may wax yu di ko teg ci loxo jibril mu koy indi maag yow ko seq waaye nag li nga xam ne moom nga seq ak njaboot gi ci penc mi na nga ciy diisoo ak ñoom wa shawirhum fil amri mabda'u shura fil islam di mabda bu am al amru shura al amru shura wal xilaafatu bay'atun waaye nag mbir mi diisoo la concertation la am solo gu mu am solo moo tax yàlla tudde ko aw saar ci alquranul karim moo tax jullit ñi situation bii ñu toll tey ci àdduna bi waroon nañoo am mbooloo moo xamante ne bii war na la buum goo xam ne buum gi sax am na mi ngi fi mais ñu sosal ko seen bopp mu leen di takke ñuy diisoo ci qadaaya yi nga xam ne wal mustajadat wa fi nawazili waaw bari na ay nawazil ay mbir yoo xam ne dafay wàcc waaw ay mbir yoo xam ne taqa'u fi xayaati almuslimin ay xaqaa'iq waaqi'iya ay nawazil taqa'u fi xayaati almuslimina dafay wàcc ci dunde jullit ñi fa yaxtaaju almuslimuuna jullit ñi dañuy aajowoo qadaaya yu bees yooyu ku leen ci wax lan mooy atteb lislaam te loolu li ko mën a maye moo di jullit ñi ànd fa tabarakallahu di diisoo di waxtaan kulla bastajadda amrun aw kulla baqtadal xaal ñu war a am benn mbootaay goo xam ne gi boroom xam-xam ya nga xam ne am nañu kafaa am nañu istixqaaq am nañu ahliya dégg nga ñu mën a génne istimbaat al xukm al shar'i ca yu bees yooyu nga xam ne dafay wàcc ci penc mi loolu mbokk yi mënta ñàkk fa tabarakallahu kon ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu dimbale xam naa ñu yem foofu ndax ba ñu guddal ndax dañoo bëgg xadis bu ñu romb rek ñépp jëm ko mokkal xadis bi maa ngi koy jàngaat buniyal islaamu ala xamsin shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaai zaka wa sawmi ramadana wa xajjil bayt maa ngi koy baamtuwaat buniyal islaamu ala xamsin shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zakati wa sawmi ramadana wa xajjil bayt xadis bi al imaamul buxaari ak muslim yoo ko solo ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yal na yàlla sawara suñuy cër ci jaamu yàlla yàlla bu ñu tayal mukk ci julli yal nañ ci yàlla boole musal sawar lool ci seetaan football sawar lool ci seetaan lamb sawar lool ci toog meeting sawar lool ci ay réunion sawar lool ci ay togg conférence waxtaan ba giigal te bu julli jotee rek yàlla nee na mu mel ne dañoo jatang say tànk wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala buñ demee ba war a taxaw jëm ci julli daal nee na daal ñàkk pexe moo leen ciy dugal tayal lool waaw wastainu bi sabri wa salaa wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin julli mbokk yi dafa am solo lool solo wa ju'ilat qurratu ayni fi salaa sang bu tedd bi nee na balay sama xol sedd rek fa tabarakallahu bala may bëgg rek nodd jot bilaal nodd ma dem taxawal julli sama saxaaba yu tedd yi topp ci sama ginnaaw ñu ànd jox yàlla li mu moom ñu bañ ko caaxaane mbokk yi te dafa am waxtu waaw
inna salata kanat ala al muminina kitaban mawquta dafa am waxtu dafa am heure ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax luñ mën a jàpp rek su waxtu jotee ñu jox yàlla li mu moom continuer ci suñu activité quotidienne du ci yàq dara hada wa billahi tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh